السلام عليكم مبوكي ادونا مبوكي سنغال مبوكي بوتيكوتو واتي نا مبوكي نغابارو نيغي فيغا خامن ني نك موي سانتابي سي جاكاي مام جاكا فاي وا ما شاء الله تاي نك ني تاخوا سونو بابا سونو خريت بابا المون فاي مو نيك ريسبونسابل بو خام سي ليغي بي ما شاء الله بابا المون نانغا ديف السلام عليكم ورحمه الله ماغي نيو بوك ييب غينا بوما سانتي يالا جلس يونت بي صلى الله عليه وسلم ليغا خامي ني بي موم لا نوي ديف موي ني كو مانا واخا ريك وجدنا ابا انا لها عابدون داني فيكون سونو اي ويجور مو ديكا جامو لولو القران موكو اندي واي نين ني تاميت لي نوي ديف دانو فيك سونو اي ويجور تابخون في جاكا jak jo xamene ci lañu daan jofé seeni farat yépp ki ko jité won nek suñu bay elaji tafsir ndaga fay ak ñi nga xamene bi ñom la tollolon jamono ñu di ay maximum di ra ay rak ci mom dund go gis nak dafa am nu muy doxé donte lew xeer la dina am jamono bo xamene bi dolem da fay new bon jak si la bok jak xeer lañu ko defere ak souf dañu dem ba nemeku ne jak ji magetna no seulement magetna mais febar na febar bu metti ñu jël décision nak pour defere wat defarat ko yalla dimbali nañu nak ba fi ñu tollu ni kep ko xamé ne bi dekk nga ci koñ bi kep ko xamé ni bi dekk nga ci dekk bi kep ko xamé ni yaang ci dekk yi ni wër jot nga information bi ñu ci bari ñu ngi def seen kemt la yu kartal ñun ñu wax aussi tamit ne ñepp am nañu yéene participer ci liggéeyu jakk ji yalla ko yalla motti journée tay bi dom ak set yi nga xamé ni bi ño nekk ci koñ bi ñoo jëgoon def benn ket bo xamé ni bi dañu wër dëkk bi dem ci ruqay ak ruqati waxtaan ak bokk julit ya nga xamé ni bi ñoo fa nekk pour wax leen suñu ay soxla xawna ay mëna wax ne jëlé nañu fa lu wésu seen ñott yalla na yalla fay ñëpp ñu ngi gërëm ñi nga xamé ni bi ñoo fi nekk di imamu jakkay mais ñu ngi gëreum aussi ñi nga xamé ni bi ñoo di association yi nga xamé ni bi ñoo saytu liggéeyu jakk ji fi may jéxalé suma cadre rek moy wax ni bu andé dogalu yalla ci jamono yi di ñew am nañu yéene def li ñuy wax pose première pierre jakk ji première pierre bobu nak réunion mo koy jitu bo xamé ni bi ñu ngi ñaan ko am jot te man ko fekk ga fekke ko li ko waral moy dañu soxlo xalaatu kep ko xamé ni bi yaangi nekk ci dekk bi yaangi nekk ci dekk yi ni wër yaangi nekk ci quartier bi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam